mbokk yi nañ ko baaxoo woon di def saa su ne ñu jël dars ci téere Mawlana Cheikh al Islam bi nga xamante ne mooy Seyroul qalbi tey ñi ngi fas yéene def suñu juróom benn fukk ak benneelu tomb baay mi ngi naan jamaaluka unsun haybatun wa mahabbatun fa anta atammul mursalina kamala. Your beauty represents a companion, respect, and love. In truth, you are the most complete of all the prophets. Votre beauté représente une compagne du respect et de l'amour. En vérité, vous êtes le plus complet de tous les prophètes. mbokk yi Cheikh al Islam alxaaji Ibrahim Niass mu ne jamaaluka sa taar yow yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam unsun wettal la haybatun ab wegeel la wa mahabbatun waa itam cofeel la fa anta ca dëgg-dëgg sallallahu alayhi wa sallam yow daal atammul mursalina yaa gën a mat ci mbooleem ñi yàlla yónni kamala ab mate mbokk yi saaxibul faydati ibrahimiya barham ibnu abdallah mu ne yow yeneen ci yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam sa rafetaay sa taar neexut ba neexut waaye wéttal la neexut ba neexut cër la waaye itam mbëggeel la ca dëgg-dëgg kat mboolem ñépp ñi nga xamante ne yàlla mus na leen yónni te ñi naan leen ay yonent ku ci mat daal yow yaa ko gën a mat kon yow yaa gën a mat lépp lu yàlla bind yeneen yi yaa ci gën a mat bu ñu waxee sëriñ si yaa leen gën a mat bu ñu waxee doomu aadama yi ca dëgg-dëgg yow yaa ci gën a mat kon daal ni la yàlla bindee kéemtaane na ñi leen di sant di leen gërëm wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin jërë ngeen jëf